wàllu diggante da nga si am problème bu ñu waxee diggante nag mun naa nekk diggante boo xam ne si mbëggeel la mun naa nekk diggante boo xam ne si wàllu xaritoo la wala si wàllu liggéey ndax si jamono jooju lañ toll diggante yi pour lu ko yàq day faral di yomb trop li ñu si gën a ñor sax mooy ñi nga xam ne dañoo nekk si biir néegu sëy di sëy moo xam ko góor la wala ko jigéen ngay sëy ak nit jékki-jékki rek ay problème di commencé am doo leen déggoo toujours yéen a ngi xuloo toujours yéen a ngi am ay jafe-jafe du ngeen mën a nekk si jàmm am na ñoo xam ne dañuy dem ba teg seen projet de mariage moo xam ko góor ki wala ko jigéen ki jékki-jékki rek mbir yi tàbbi géej nga gis ñoo xam ne dañuy nekk di liggéey déggoo woon lool jékki-jékki rek tàqali ko am ñoo xam ne ñoo nekk ay xarit di ànd jékki-jékki tàqali ko mu nekk nag mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy dund si jamono ji ñu toll mu nekk nag lu jafe lii di nopp lii di tas xiir lii di boole ay diggante yombut waaye nag yomb na yàlla suñu borom lu jafe-jafe la boo jëloon tey téeméeri secret yoo xam ne jàngoo ko mën naa wax ne ñaar ñoo si wér wala ñett moo tax nag ñun yàgg na leen di jox ay secret si suñu chaîne YouTube bi Ben Makhtar l'officiel ak tam suñu compte TikTok yi ay secret yu bëri yoo xam ne am na ñu koy def dañu oo dañuy remercier waaye secret yii nii ma leen di woon nekkul loo xam ne lu yomb la pour sax nit ki def ko ndax am na lu mu laaj am na yu bëri yoo xam ne tey ñaareel da ngay jàng lii si alxuraan jàng lii si wàllu xam-xam beneen xam-xam bi nga xam ne maam yee ko fi bàyyi woon mu nekk nag ay mbir yoo xam ne damay wax lu leer ndax duñ fi nekk ne ñu bon ñu ñoo tax duñ mën a dimbali ñu baax ñi déedéet ndax am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi baax am na ñoo xam ne ñu ngi dund ay difficulté ci seen sëy am na ñoo xam ne ñu ngi dund ay difficulté ci seen diggante nit wan la ginnaaw bu la nit wanee ginnaaw ne la bëggatuma laa gis bala allah kulli aalin fu mu mënti nekk dana dellu si bu nit waatee ne maa ngi dem dootuma gisati mukk bàyyi naa la àddina alaaxira dana dellu si waat dangaa nekk si biir diggante moo xam néegu sëy la moo xam diggante la wala nga bëgg nit ki bëgg lool ba du la yemaleeg dara mën nañ ko liggéey ci seen ay photo mën nañ ko liggéey itam seen ay tur bu ñu amul seen photo bu ñu amee seen tur yi mën nañ ko si liggéey ndax ñu lu leen di wax nii waxuñ ko si ay làmbatu dañ siy jëtal ragal yàlla waxuñ na nag ne lu ñu def day sotti par la force déedéet waaye am nañ si yaakaar gu rëy a rëy boo xamante ni ndax liñ si jot a def ba may ñu fit ñu mën a ñëw di si waxtaan ak yéen xam nañ ko bu baax te am na fu ñu si teg suñu tànk ba nga xamante ni tey lépp loo xam ne dañ koy jëflante nit day si jëtal ragal yàlla jëtal si yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ñu sàkk xam-xam bu ñu mënti am moo ñu ko jox waaye képp koo xam ne tey ñu ngi jëflante ak yow nga bëgg lii nii lu jëm si wàllu diggante incha allahu rabbi du rate secret yi moom mosu ma leen ko jox yéen koy soo ko gis c'est la première fois ngeen gis ma leen di jox wala ma leen di won di leen wan yenn secret yi ngeen ko gis seen écran kon képp koo xam ne itoo nga ko te soxla ko mën nga ñu woo wala nga yónnee ñu message whatsapp 76 605 63 19 nga wax ñu sa soxla te mu nekk farata te jub boo ko defee dañ la si dimbale te li ñu la defal si diir bu gàtt da nga gis lu ñu la wax ndax nekkul ay làmbatu lu ñu gëstu la def ko defati ko ba mu leer ñu nañ ak diggante bu lu diggante ñagas bu soobee yàlla bu ñu ko defee da nga si gis ay résultats yu la yéem dégg nga nit ki dana la bëgg dana la respecté dana la fonk dana la faale dana la teg sa place ak diggante bu mënti doon moo xam ay xarit la moo xam ñaar ñuy sëy la moo xam diggante la lu mënti doon incha allah kon tey lii laa ñëwoon ne dinaa ñëw waxtaan ko yéen di leen wax na nag lu yëfu caaxaan képp koo xam ne ñor na la te mu nekk farata te nga bëgg ñu liggéeyal la ko ndaxte nekkul lu ñuy joxe publiquement secret yi ma leen di may naa leen ko mais yii moom dafa nekk yoo xam ne képp kum ñor te nekk lañ koy liggéeyal ku jub te nekk ci farata kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah